kon tey la alxames ñaar fan ak ñeent ci weeru tubaab. waaw ci weeru wolof. nekk ñaar fan ak juróom-benn ci weeru tubaab. waaw tey imaam njëriñ yi may bi ci njëkk mooy luy raxas aw yaram. imaam daa mel ne sama dégg-dégg loolu de. muy def ay Cheikhouna. ok waaw on a un problème ah. ok aywa. liy raxas ci man la. ok. ayca. imaam tey li may joxe. waaw bi ci njëkk mooy. liy raxas aw yaram. aw yaram. imaam yaa may dégg. non man dégguma mais Cheikhouna kay xoolal nii lii waaye ñun ah. fi ñu toll nii war na am ay xuruj de. man de li nga xam yaram maa bëgg a xam biir gi la war a doon wala biti bi. liy raxas aw yaram. waaw biir wala biti. biir ak biti. biir ak biti. waaw ok ba baax na. imaam. xam nga aw yaram day aaja raxas. waaw. ba tey dégg-dégg bi neexut wala ma wax la ñu ko nekk nii. ay on va essayer une deuxième fois ba xam. li ngi raxas aw yaram imaam. waaw. nit ki fekkee yaramam daa diis. waaw ndax léeg-léeg nit ki ni muy toogee ba mu yàgg. mu dem raxasu saabu ak jàmpe sangu. wala ni muy toogee ba mu yàgg mu nu ñu koy waxee sax sa téléphone bi mise à jour ko. nit noonu la war a raxas aw yaramam. bët yeeg làmmiñ yeeg wax yi imaam raxas aw yaram bi ci jiitu. mooy da ngay bind Fatiha. waaw. aaya boo bind ci Fatiha. bind wallaahu yaxsimuka mina naas. bind waxul jaa alxaq wa saxaxal baatil inal baatil kaana sawa na nga ko xooy topp ba Fatiha jeex aaya ba bind wallaahu yaxsimuka mina naas bind aaya bi ci topp ba Fatiha jeex nga def ko ci ndox raxas sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah loolu day raxas yaram imaam bayre jigéen bayre bii ngir jigéen ñi bëgg la rek moom la loolu lu muy jëriñ sax. xam nga am na ñoo xam ne liggéey waaw jigéen lañ soxla masalan min sa buwaa bi jigéen ñi commandé la li waaw wala li ngay jaay ay diw ak ay parfum yooyu jigéen waaw xam nga am na yoo xam ne jigéen a koy jënd waaw bu dee bayre jigéen imaam bindal suurat buruuj ba mu jeex tàkk samay sàttali buruuj wala yow la noonu la waaw koy yow ba mu jeex nga bind ko juróom-ñaari yoon imaam nga xaaj ko di ci sangu di ci raayu place boo nekk jigéen ñi dañ lay wër waaw Oustaz mbaa doo ko wax ni gars yi dem def diwoo ko te liggéeyu jigéen waaw ku liggéey jigéen moom amoo ci ndigal waaw imaam biir buy metti waaw bari na lool lu muy dal nit ñi góor ñi ak jigéen ñi imaam bu fekkee nit ki daal lekk goo xam ne waaw moo sabab biiram di metti lekk gu bon waaw joxe woon nañ fi sax boo xam ne ku la jëmee lekk gu bon day tuur waaw joxe woon nañ ko dama fàtteeti fu mu tollati waaw joxe woon nañ ko fi waaw waaye imaam même nit bu lekkee lekk gu bon biiram di metti wala mu naan gu bon biiram di metti wala mu toog ci oto wala ci marché di lekk nit ñi di ko xool ba ayib juddoo ci biiram di metti waaw imaam na nga ko bindal la labisa fi batni ilaa yawm yub'athun mooy Yunus sootu Yunus waaw yonent yàlla Yunus boo ko bindalee juróom-ñaari yoon dem ci ak poftan nuyu ko naam lay waaw gas reen ba gis ko jàng Faatiha ba mu jeex nga doog a dagg reen ba ñëw boole ko ci saafara si mu naan ko moom da koy wàcculoo waaye bu ko wàccoo ba jeex tàkk lépp lu mu lekkoon ci lu bon ci gaaf ci liggéey lu mu mën a doon day dañ ba seet wecc imaam ok man baax na biir bi métti li koy saafara da ngay bind arrahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 70 fois nangu na bind nangu na jàng tifli ci ndox mi waaye bokk naa ne sa biir sedd macha allah imaam jigéen gu taxawaay bu yàgg waaw 1 mois 10 jours muy 40 jours waaw incha allah taala bu dee borom kër a ngi fi waaw dana ëmb incha allah waaw incha allah waaw yaa ko wax bu dee borom kër mi ngi fi waaw imaam dana yëg ëmb incha allah mooy day bind bu dee góor ga xam nga góor it day toll foo xam ne ndoxam du baax waaw ndoxam góor li tax mu baax ndax am na si seen ndox baaxul seen walax njaan baaxul waaw kooku imaam da nga koy diggal mu dem bind Faatiha juróom-ñaari yoon bind aw ko la si mara ala xarit juróom-ñaari yoon waaw bind faaxinuni bi xuwa 200 fois waaw boole ko ak jënd yàpp na gu góor jàmm saafara sa léegi mu neex jàmm saafara sa ñu li goo ko def ci noflaay waaw bu ndoxam baaxut woon wala mu am muy gaaw a daana wala walax njaanam normalul dana normal macha allah bu dee koo xam ne seen imaam maanaam awraam day du jug ba mu yàgg mu wàccaat waxagoo taxaw bi de oustaz yaa ngi dem ne waxagoo taxaw maa ngi taxaw bu dee koo xam ne awraam day jug ba mu yàgg mu wàcc wala bu dee koo xam ne si ne day gaaw a daanu góor ki gaaw a daanu wala bu dee góor goo xam ne si ne moom daal
bu tiimee soxna si rek daal di daanu waaw su boobaa day bind ñetti alam tara waxoon naa ko bu góor bu jigéen bu ngi lingaana def ci rey na daqaar ay boobu moom doole dëgg la am macha allah. kon bu dee jigéen ko taxaw imam waaw 1 mois 10 jours waaw bindal ko wala sawfa yuxtiika rabbuka fatardaa waaw yàlla dana la jox ba nga gërëm bindal ko 114 fois waaw mu jàmb ko naan ko waaye nag du ko naan lu dul borom këram dafay nekk borom këram mi ngi fi mi ngi sëy ak moom na ko naan balaa mat 1 mois 10 jours muy 40 jours insha allahu taala dana yëg ëmb macha allah. fi may jeexal imam muy wàllum ubbeeku ak bayre bu am solo lool ci wàllum wërsëg waaw muy juróom-ñaari isaa yi ñëw ci alxuraan war nañoo sanguwaat de ñun ñii sax joñu lu ñu sangu tamit waaw ndax ñu sangu di raax aywa juróom-ñaari isaa yi ñëw ci alxuraan waaw ubbiku la bayre la day dox ci wàllum wërsëg lool sax imam waaw muy isaa waqaati ba mu jeex tàkk nga bind ko benn yoon isaa ja ak munaafiqun benn yoon isa samsu kuwirat benn yoon isa samaahu in fatarat benn yoon isa samaahu in saqat benn yoon isa zulsilatul ardu benn yoon isa jaa nasrullahi benn yoon nga bind ko benn yoon di ko sangoo juróom-ñaari fan da lay ubbi day doxal sa wàllum wërsëg te da nga am bayre góor bayre jigéen foo taxaw ñëpp bëgg la macha allah. en tout cas boobu xam naa bu ma demee ñu bindal ma ko wax yàlla ndax fi ñu ne yittewoo naa ko saaf yittewoo naa ko macha allah. léegi kon ñu ngi lay jaajëfal ci ñaan yi di wax ne mbokk wax dëgg yàlla nañu dem ci xel imaam xam naa da nga ma ko may ndax jamono ji dafa nekk jamono ju rëbb waaw rayante bi agressé bi waaw bëri na trop imaam jamaate bi foot imaam na ñëpp bind wallahu yaxsimuka mina naas 114 fois 114 muy wuute waaw imaam noo koy def ab téere nga koy def takko bu dee oto bi accident waaw da ngay wàcc ba noppi mu doog accident waaw bu dee immeuble bi daanu da ngay départ ba jóge fi mu doog a daanu bu dee kër gu tàkk da nga génn kër gu lu yàgg mu doog a tàkk bu dee ñoo xam ne si dañuy dogaate wala dañuy jamaate wala dañuy agressé yow mbedd man jaar doo fa jaar wala boo fi jaar ñu jaar mene mbedd moom la mag ñi baax ñi daan wax wuute lu mu mën a doon ci aw ay ak musiba ak tooxi doona yow da nga koy wuute masha Allah wallahu yàlla yaxsima ko moo lay aar mi na naa ci nit nga bind ko 114 fois def ko ab tiira takk ko da nga mucc agressé da nga mucc rayaat yi da nga mucc accident da nga mucc takk ak daay ak déegu ñaaw macha allah ay ñu koy kon tàggalu sax di la jaajëfal baax a baax waaw di jaajëfal mbokk yi nga xam ne si ne ñoo macha allah ñooy diglu rajo Touba Fall FM rawatina ñi nga xam ne ñu ngi topp xeltu di waxee ngeen dem xeltu di abonné te partagé ndax loolu dana tax ñu gën a sawar ci liggéey bi macha allah di la jaajëfal ñu koy jaajëfal moom Serigne Saliou Lo